أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an Xafsata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana idaa adana almuaddinu lisubhi wa bada subh salla rak'atayni xafifatayn muttafaqun alayhi. Xafsa yal na yàlla dolli ko ngërëm moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kaana nekkoon na idaa adana dem noddu na almuaddinu noddukat bi li subhi ñeel suba wa badaata feeñ a suba gi salla rak'atayni dafay julli ñaari rakka xafifatayni woyof. mbokk yi ba tey xadis bi daf ñuy jàngal ak nu leeral itam waxtu nga xam ne ci lees di julli fajar muy ñaar rakkaay fajar yooyu nga xam ne moo di raxiba te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fonkoon ko lool. ci loolu nag la soxna Xafsa wax ne jamono boo xamee ne noddukat bi noddoon na ba mu wóor ne suba jot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day julli ñaari rakkaayu woyof rek nañ ko waxoon nga xam ne nekkul di gudd di yàgg waaye day gaaw ànd ak loolu lépp nag lam ca war a jàng dana ko ci jàng. kon ba tey xaddis bi rek daf ñuy jàngal waxtu yi nga xam ne ci lees di julli rakkaay fajar ci lees di julli googu nga xam ne moo di raxiba te nu koy julli njëkk ñu julli jullik farata gi muy suba gi waxtu yi nga xam ne ci lees koy julli yal na Yàlla defal tawfiq defal ndimbal. in uridu al islam astatama tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.